Nous sommes à 95 000 abonnés. Bientôt 100 000 abonnés. Sama gars, c'est ce qu'on attend pour abonner. Salam alaikum, sama gars, bienvenue sur Rap 220 la vitrine du Hip Hop Galsen. MBT ngam sur la vitrine du Hip Hop Galsen. Sama gars, tay ñu ngi ñëw wax ci ben sujet bi nga xamné Master P mo doon def ak live ak Daddy Bibson. Bañu def ben live Daddy Bibson né pourquoi pas ñu gis ci nouvelle génération bi ben album Frère Ennemi numéro 2. Est-ce que c'est possible? Why not? Mais est-ce que c'est possible? Kan la wax daf ne Omzo Dara ak Dib Duntu Gis ñom ñaan ñu def ben album Frère Ennemi numéro 2 comme Bibson ak Khoumane nañ ko défé won. Bibson ak Khoumane bañ ko défé gis ngeen record yi ci xew ba légui record vente yi ñom ñoko téy ci seen loxo. Est-ce que lool c'est possible? Gis ko ci Zo Dara ak ci Dib Duntu Gis probabilité bi ñaata la? 5%, 2%, 15%, 50%, 65%. Ñata la parce que li di Bibson ak Khoumane lutax mu yombé won non? Est-ce que mën na yombé ci ñaar ñi tamit? Parce que Bibson ak Khoumane dañu xamanté won, mën nañ wax ni ñoo santion li di Pi France après lu ci xew ci problème de position. Bibson nek ben révolutionnaire né mom face lay dess lolo ci xewon après li xew clashanté am fekk Bibson mu doon rapadio après yoyep xewé ñom ñaan ñu tok autour du table génné ben album bu tuddu Frère Ennemi ba Tala Diagne da ci contane non parce que tellement gaay jaayon nañ ci ba amon nañ ci satisfaction lolu non. Est-ce que mën na am ci dib parce que ñaar ni dib ak Omzo nuñ xamanté la nañ xol sama gaay nañ lañ xamanté parce que ñom ñaar amuñu lien xam nga Bibson ak Khoumane amon nañ sax lien xamanté won nañ avant ñuy doon ay ennemi quoi ñu doon dundu quoi mais ñaar ni musu ñoo tok jotaay fréquenté wuñ jéki jéki rek gis nga lié ci xew en xamé nañ fenni rek nga ma upp tar mbéj ré nga hamul reptile bu yalla may ay testicule nang ma dip trop ba nga tej sa gat man façon goor may wax goor ya ma upp tat bu dé goor boy sel ngay out demal mbour fo frappé amna ñaari première dame comme que gis nga né li mo ci xew ci ñom ñaar gis nga ne num fa deme ki waxna li ki waxna ko li ki waxna ko li ñaan ñu amul lien pour ñu def lool non probabilité bi day touti quoi day touti selon moi aussi bo deglo dip ci ben son lo ñëmé ñaak featuring bu mu def ak ki di Bastion te mu nekk ben extrait ci albumam bi ni mu mujjé gene dip amna fu muy waxé ci ben bar nga deglu lu mu wax fofu non bu bolay mur dip duju bo day sul bu bolay mur dip duju bo day sul deg nga lu dip wax mu ne dip duju bo day sul ñu ñëwaat xol Omzo Dara lan la wax moom bam génné son bi di signada déglu lu Omzo wax foofu noonu bi zo kan ngay jubo diw ak diw bitch jamais de la vie man fucking it bi zo kan ngay jubo diw ak diw bitch jamais de la vie man fucking it dégg nga lu mu wax foofu noonu zo kan ngay jubo diw ak diw mu ne jamais de la vie ki neena dib du jubo day sul dib neena moom du jubo da fay sul ki neena ko ki tamine def na son di poser question bopam ken ngay jubo diw ak diw mu ne jamais de la vie kun fofu non buñuy xol ci côté probabilité bobu non ak aspect yu xew manam sagante yek wax yoyu non ak te aussi gaay yi musuñ tok fréquenté wak te yoyu non fréquenté comme nuko Bibson defé ak Khoumane ba tay ji gis nga ñaan ñu xarit won amone ay liens yu bax jubo leen mo gëna yomb waxuma ne c'est pas possible que ñom ñaar ñu jubo un jour mais su fekke ne ñom luñ wax ci sen son yi kañ ngay jubo ak diw mu ne jamais de la vie a possibilité bi lu touti lay doon fofu non fofu mo tax may waxe ko legi nak est-ce que loolu mën na nek nan lañuy def ba gaay yoy non jubo loolu nak lay laaj gaay est-ce que gaay dañuy wara bay le passé passé est-ce que gaay dañu wara dindi sen aspect ego bobu non faté lepp ñew pour man lolou mo wara am te lolou bu amé ci lay possibilité bi di amé mais lolou c'est 2% nga wax rapper ndeko c'est ego bi faté lepp lolou non yeb ah lolou pour man probabilité bobu non c'est à 5% 15% mais entre Zo Dara ak dip lu fi jotté xew non lolou ma résumer la pour man lolou moy taxné affaire bi pour mu mat dana jafé lol mais en tout cas melomani bëgg nañ ko mais est-ce que fans début bëgg nañ dip def collaboration ak Zo Dara est-ce que fans Zo Dara yi tamit bëgg nañ Zo Dara def collaboration ak dip lolou fans yi yeen la kay baye ngeen commentaire ko ci souf légui tamit amna fo xamné ya possibilité bi fan ak fan la moy entre Akhlou Brik ak Ngaka Blende man bobu la gëna gëm selon moi bobu la gëna gëm que né mën nañ ci am ben album Frère Ennemi numéro 2 pourquoi parce que en 2014 2015 yoy non ba Akhlou Brik génné sen album bobu non tudon Raise ci album bobu non amna ben son bu tudon mëno len rap
mënoo leen rap déjà di wax naan bàyyi leen bu seen xel yi fàttee ngeen àggale koog saaga bàyyi saaga nii nga ngaaka bi leen de gisoon na ci boppam parce que moom moo ko wax ci live bi ne bañ defee son boobu noonu moom gisoon na ci boppam parce que ngaaka amoon na son bu defoon maa ngi nii ay boo ma bëggul kattal sa jobb maa ngi jégalu ci wax jooju noonu may damay expliquer rek pour mu leer mais en tout cas moom ba mu nekkee prison waa axlu brik sol t-shirtam ne fri ngaaka blende ma ne ko loolu num la def mu ne ma merci ba nga ma laajee loolu en tout cas ci lu ma kontaan la ci lu def nañ jikko ju rafet même su fekkee mosuma toog wax ko fenn mais apprécié naa ko kon foofu noonu da ngay gis ne possibilité am na ma invité waat axlu brik axlu brik ma laaj araan ne ko gis nga lu ngaaka blende wax ak déjà ñu ne ma gis nañ lu ngaaka wax en tout cas pour ñun moom suñ frère la même su fekkee ne gisoon na boppam ci mënoo leen rab boobu noonu ñu wax mais en tout cas suñ frère la ma ne leen pourquoi pas ngeen def featuring mu ne why not gars yi ne why not man foofu laa gën a gis possibilité que entre Dib ak Omzo axlu brik ak ngaaka pour man foofu la possibilité yi ëppee yéen nan ngeen ko gisee c' était un beat sama gars yi si Rap 221 la vitrine du hip hop Gal Sen ñu ngi à 95 000 abonnés bientôt 100 000 abonnés sama gars yi loolu la ñu xaar pour abonnés yéen a doon wax naan Rap 221 kañ lay am rajo. Sama gars yi nañ àgg 100 000 xool bu ñu àggee 100 000 di ngeen gis fan lañ gën a mënee MBT la woon si la vitrine du hip hop Gal Sen.